ma tambalé nuyo ñi sétal ak di déglu jangat bi sénégalaiserie ayu bëss bi nak ma ngi ko jaglél kuñ doon woyé Séga Sax mom mo wacc liggéey waye wax ci bala ma kay tambalé ma délu ci ci li ci jotta xew moy xew yi yi fi jotta am manam dal tis moñu dal ndax té xalé yaangi dem geej ba légui di fa sanku accident yi ci talibi tam ñu ngi takkar nasé ren ay bëss bi dal dérété na torop loolu nak muy yo xamné liko indi melni mi moy xalé yi yaakaratuñ ci seen réew té ni kurel gi di doxé politiciens yi ak yoy dafa melni talaguñ len ndax té ñun fi mu nekk ni dañuy wéranté nan ndax Bassirou Diomaye Faye amna gëdd bo xamné su né Ousmane Sonko demal defi sa déclaration de politique générale dana ko def mom lañuy wéranté nan dédé mom comme Ousmane Sonko ko yilif xeyna day tass assemblée bi bala le 13 ndax té nak mom mo bindon bataxal assemblée nationale ne len dal denk len yenn liguey ba pare ne len Ousmane Sonko le 13 lay ñeu def déclaration de politique générale kaddu kilifa nak likay téggé mo warul yomb xana adina bu tukki waye man di xalaat na né waru ñoon sax tok diko wéranté nan président est-ce que suñé Ousmane Sonko demal dina dem lolu jéxagul mu am benen xibaar buñu xawa jaaxal moy ministre de la santé bi mom dal té ñu liñu reccé fofu dal moy dafa ni dal légui kuy out liggéey su xolé dal say diplôme ak say yépp day laacté ndax ci wa PASSEF nga bok loolu nak mu xawa té suñu xel ndax té su dé dañu nekk di dëkk bo xamné so naré am liggéey ci ministère de la santé ak dañuy laacté ndax PASSEF nga rek ba xalaat né tam xeyna so bëggé faju wala ñu lay fikir nañ leen nane sa carte militant PASTEF yu mel nonu dal mo ñu xawa jaaxal waye nak ñu delu ci tis bi ma japp moy wacc liggeeyu Séga Sax nak ci at yoyu muy football ane 60 70 bobu man xale la dama ko don setan té ñi ma ko ragné won xam nga football sport la manam dal da ngay gis ku ci woné xarañté woné doolé entraînement ba paré dañuy bëgg di duñ ko café sax dañuy rayenté dal ba yobbu ndam ci ñi doon football ñëpp nak ci man lima sétlu won moy daf ci amone kenn ko xamné mom mu neex mu naxadi liko doon taxa football moy bégal ni rétan lo len daf ci bolé won touti chay ba paré nak mënon lo limuy def ndax té dañ ko doon sétan muy teul di wat di yali di ki ba paré dafa daf ci bolé won ay kaf ak ay ré mo doon rétan lo ki mënon nga baña far ak équipe am sax waye mom dafa bari won soppé mom leg mu def lo xamné stade ba yepp ay jog tacc mom nit ñi dañ ko bëggoon ndax té dafa bëggoon nit ñi ñu ka kay délo nak mom nak ailier gauche la woon manam dal ci côté gauche la woon ki mais kenn xamul ndax mom gauche la woon wala droitier ndax ñaari tank yépp la ci doon def ko neex international la woon football na équipe nationale mënon na li muy def mom ci lima jangat nawetan la tambali bobu fogna medina la de kon jarbatou malik si souri lo mu joge ci nawetani nak dem gore mais warul yag gore ndaxte man de bima kay xagn ragne jia la nekkon nek jia nak equipe bobu mom fogna djel na championnat ak mom bi muy dem linguer man ci nima ko degge won moy at mi linguer jeli coupe du senegal deug na dal
car bi yobu joueur yi ci lu dugg and ak ñom xam na nos ba neex mu faf dugg Linguère non la duggé Linguère def ay at yo xamné rañé nañ ko ci torop so demone dar fo né ana séga saxo ñu na la légui lo romb fi wala mom dafa doon nitu nit ñi bëgg ko sop ko parce que mom ci football bi dal liko ci gënona neex moy bëggal nit ñi rétan lo leen kaf lol ak yu bi mu joggé Linguère fokk na dafa jotta dem France mais yagu fa xamna nak mom li football professionnel manam tubab yi li ñi laaj xamna ne doon jikom ndaxte mom kaf ak fo loko mo ci moko ci djublu won te xam nga tubab yi ñom dañ dul foye lo xamne sen xaliss ta ci dem xamna ay affaire entraînement ki yoyu parce que Sega Sako doon ko xamne dina dajji bopam ci ay mom dal lu doon kaf ak re ak tiaxat lolou la gënon bëgg neexon waxtaan nak mëna rétan lo nit ñi ak yoy man lima jappon moy xeyna mom mo fi ñëk xamné football du sport rek manam jaayen door daqé bal bi doranté ki taklé fi ak mer ak yoy ak ti gagner so gagner ngay ki so perté ngay joy mom limu bëggoon moy nit ñi baña wit baña tok yefi sof daf ko don safal ba musaf te fokk na ci lima rañé mom moko fi ñëkke di bégal nit ñi té mu djublu ci légui nak ci mom ni mako séné ak ni mu jappé won football né moy bégal nit ñi waron nañ ko mëni top mi dafa melni kenn andul ak limu don def ba nga xamné football ñun suñu football waron na mëna gëna sori li professionnel mais ñun sétlu nañ né championnat bi sax dafa mu tumuranké kenn dematul stade légui footballeur yi ñu gëna sop moy ñi nga xamné bitim rew lañ nek football sénégal bi nawétan yek yoy sax ñoo ci tané mais championnat sénégal ak coupe légui dinañ football ci stade bo xamné pratiquement kenn du dem gëm na né su doon mom gisam ci football bi topon nañ ko ci ñu xamné li spectacle def ci suñu alal def xalé yi ay professionnel mais dañ leen di wonné yeen kat ñowlo public bi ba mu ñew ba paré di sofantu du seen ciir da ngeen wara di bégal nit ñi ak yoy gëm na né football bi ba légui kon stade yi ak yoy dina fess ndaxte football da fay ci adina bi man dama mësa sétane ben de ki documentaire canal bu doon expliquer affaire football ñu né xam nañ né yeen xéena bu gëné football waye tay ñu wax leen lutax ngeen wara xamné football du ay tiaxal dafa am ben ki journaliste ben jang kat bu né football dogo mo may adina bi bour bo xamné ñepp ci and d'accord né ki moy suñu bour muy pelé biñ koy woyé le roi pelé ken wéranté wu su doon tukki on le recevait comme un chef d'état mom ni ñangi nan est-ce que amone na passeport sax parce que fu mu dem du tal sax jaar ci douane bi ak ki bi ndax ni mu siwé won lolu football rek ko mën ba paré football dafa mësa and ak jamono ñoñu dañu doon expliquer li tax brésilien yi mëna doot mëna ay fente mëna yoy ñu né ñom ñun ñul ni xam nga fofu buñ nekkon ci sen ay ferme ak yoy ay esclave la ñoon manam ay jam la ñoon leg nak sen ay borom ño doon nekkay leen ñu football xam nga nak arbitre bi deg na mënon nañu gañ wala ñu soxoré ben esclave nit ku ñu ki arbitre bi mom du ko siffler coup franc mom normal la parce que ki jam rek la luñ ko def dagan na nonu le brésilien yi jangé di moytu niñ len di gañé ak yoy lolou mo indi dribble yek fente yek yoy mu am kenen ku né football même ci walu ki idéologie manam ci geste politique sax daf ci dugoon parce que lu melni ki Inter de Milan manam ki équipe italienne mom dañ ko rañé won ndax mo doon équipe ba doolo yi liggéey kat ouvrier
té bobu li doon door daxé moy ouvrier yi manam communiste yi yoyu liggéey kat yi ñom sen non mo doon capitaliste moy borom xaliss yi borom usine yi moy ñi leen doon ki té lolu dañ doon mujjé ba ci biir football bi motax bi Inter de Milan né ñom xawma ndax da lañu la duggal bit mais ñom duñu nangu ben patron équipe patron di leen duggal bit non lañuy indé liñuy woyé carte nationale nak moy catna ci italien moy dañuy tejj sen défense ba nga xamné kenn du romp ci lañu santé poste biñu woyé libéraux moy ki nga xamné mom moy taxaw ci kadam baré yoon bi nga xamné bala ngay yexi ci défense bi ci goal bi di nga wax lu set lolu italien yi té affaire ouvrier yu doon xex ak néw doolé gi doon xex ak patron ñu joggé ci lolu ñu né la football so set lo ni adina yi doxé manam ñun ñëpp li ëpp ci adina bi kenn bu ci réussir li gëna bari ci nit ñi moy échec manam di nga dund ba dé do def lu jaaxal nit ñi ñun ñëpp ci bokk rek ñi nga xamné lég ñoy jaaxal sen ay mbokk ba ñi nga xamné dal vraiment li ñi naan yalla mo leen di may non le football mel ñu né 90 minutes yépp ay pass yu ñu raté la ay door yu jaar ni ak yoy yépp ay échec moy comme ci adina bi rek da ngay juddu xey dem école wala nga nek paysan wala la neex di xey di gontu ba kérok ngay sango souf do fi def la lu jaaxal nit ñi football mo mel non ñi ci ëpp dañuy raté ay pass ak dañuy door bal bi ki yi di dem touche ak yi di def ay coup franc yoy leg mu am ci ben way bo xamne moy duggal but moy ci adina bi moy ñi ñi naan ngay réussir moy leg na ñom ñoy vedette yi ñoy star yi ñoy ñi nga xamne ñom ñep mom lañuy raaj football non la bindu ñuy netti ne te ci adina bi ñi nga xamne ño wara di bégal nit ñi ak di def lo xamne mom la ñep di jëm dafa am ñeleen di barré moy défense ak goal ñom li ñu nane ay tâche ingrate manam dal ñom seen liggéey moy liggéey dal nit ku iñaan mën nañ ko waxé non dañuy iñaané ki nga xamné moy mo ñi bégal di bégal ñepp lool moy défense ñu né mu am comme ci adina bi rek ki nga xamné mom moy xalaatal ñepp moy am milieu de terrain moy passe moy ubi fi moy ki fi mom dal moy khalatal nit ñi moy sen intellect moy comme ni intellectuel amé ci société milieu de terrain bi nga xamné mom moy sédélé balier moy organiser jeu bi dafa am ci football ñu né nak après nak ñi duggal but moy ñi nga xamné ñom lay ñëpp di top moy vedette yi moy star yi moy am ci adina bi moy ay milliardaire moy ay artiste mo xam mais ñooñu liñuy naan ñoy tiapatioli légui nak liñu ragné ci football bi tam moy ailier yi ñi dañuy naan que ailier yi ñoy artiste yi manam même ci adina bi artiste yi ay marginaux lañu nonu lay footballeur yi di nekké presque ci boru terrain bi ci marge bi té ñom ñoy créer liñuy naan la folie dans le jeu manam ailier ñoy joxe pass yi ba ñuy duggal ay but ak yoy ñom ñoy yëngal défense yi ñom ñoy def yo xamné nonu la marginaux yi artistes yi ak yoy nekk ci adina bi ñom tam ñoy indi ci adina bi li nga xamné xeyna moy sédal xolu ni lolu motax mu amone ben entraîneur Liverpool bu tuddu Bill Shankly mom bi ko yefike daf leen ni xam ngeen lu mu doon football do affaire du ndek de wessu na fofu yépp mo gëna graw lolu nga xamné ñun ñi top football xeyna dañ koy bëgg ñu ci bari dañ koy bëgg ndax dafa sax ci seen xol mais amna ci ñoo xamné ni jàngaté football non lañuy jàngaté adina daf leen di jàngal mësna am sax ben prix Nobel de littérature tuddu Albert Camus néna mom limu xam ci adina parce que mom gol lool limu xam ci adina yépp football moko ko jàngal ndax jaar na ci football bi am ci ay tolof lolou dal jangal nako ci adina neena lima xam ci adina football mom ko jang ma delu ci nak ci liñu doon wax ci ailier yek artiste yek yoy sega sa ko doon footballeur artiste lolou
deugantat mom doon kuy xëccio ay cëreuk yoy mom liko neexon moy rafetal football bi moy bëggal nit ñi lolo tax nak ma kay ñaanal suuf sedd ci ko ñu tek ko ba bari.